sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. téléspectatrice ak internautes yi ñuy seetaan dellu siwaat nañu ngir waxtaan ak kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid. tey nu fas yéene waxtaaneeti ci jafe-jafe yi nga xam ni dafay gaar doomu aadama, moo xam tawat la, poche yu woyof yi, jafe-jafe familial yi, bépp xeetu gàllankoor incha allahu taala daanu ko waxtaanee kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy. sëriñ bi balaa may sori rek ma nuyu la nga nuyoog askan wi lay seetaan. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci leer yonent bi jërëjëf. jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. sëriñ bi tomb bi ma indi tey mooy ñi nga xam ni dañu amee feebaru xel, tubaab di ko wax malade mental. bari na lool nag ci réew mi, waaye ku ci ne bala dal bokkul ak ba dal sa morom, maanaam cause yi mën na wuute. boo ma doon tënkal feebaru xel bi ñuy waxtaane ban position la am ci wàllu mystique lan nga may wax. waaw nit moom buñ ko dee wax nite moo tax, te nite mbiru xel la. nite mbiru xel la moo tax saa bu xel amee ngànt malade mental taxaw. yi koy waral nag ba tax mu arrivé ko yii yëpp mën na cee bokk. rab ñuy wax jinne dana def nit feebaru xel. sayaatiin ñuy wax bëtu guddi penc wala xam ci baatu dëmm mën na yokku nit malade mental, mais façon yi ñuy defee duñu bokk boobaa nag. ndax ki yor feebaru xel toog benn place yi yàbbiwut da ngay xam ne lii mbiru rab la. kii waxtu rek di dem yoonam rab pilis la. tamit beneen boo xam ne nit ki yàlla nattu xelam réer moo koy def, mooy li xew ci penc mi. liggéey doomu jaamur, suul ci ay armeel. liggéey doomu jaamur, sànni ci teen bu def ndox. liggéey doomu jaamur, sànni ci lagros bi. liggéey ay jaamur, sànni ci géej gi. mais yi gën a bon te tey ñu ëpp luñ koy jëfandikoo mooy nañu wax nit ñi nag yi ñuy nandal ak sàngara ak bëy yu ñuul yi di leen rendi ci géej gi lan mooy objectif bi. mooy la ma la wax dañoo gëmm waaye nelawuñ. waaw nelawuñ ndax xëccooy taalibe ko ndongo rek jar na ko, jaru ko. bari na fii doom bu tàqale ko ndeyam ak baayam sëriñ bi fàcc liggéeyu ko mukk ci àdduna amul. nit ñi bañ a tudd ñoo ko def nde xëccooy ndongo rek, mais xëccooy ndongo fexe nit mat yàlla jàmm ngopp bi. xëccoo taalibe bu riche mais jaru ko. waaw kooku fu ñu koy dugal. am na ci beneen boo xam ne nit moo koy defaat, mooy ku toog ci biir entreprise am di liggéey, yaa xam ñawukaay la, yaa xam marché la, yaa xam boutique bu riche la. nit ñi yow xool ne kii li mu am mérito wu ko, moom it mu amoon sàggante ku toll ni defuma kenn dara kenn du ma def dara. nga jóg ci doomu jaamur sukkandiku ci liggéeyu jalang pour détruire ko carrément. moo tax boo disee ñu bari di wax ne jalang lépp yoonu seytaane la rek. waaw parce que
ñi ñuy toroxal te bëgg toroxal gu gaaw fa leen leen jaarale am nañu jalang dul fiiru mukk ci àdduna way am na ñoo xam ne jalang du leen romb fenn ndax jinne yooyu yabal dong la jinne yi nga yabal lu ñu jëfandikoo mooy bul tudd turu yàlla nit ñi def force mais ñoom yàlla leen supérieur mu tax caaxaan baaxul nga tuur ci ëmbu jaamur te ñoom bu ñu jóg boo xam ñaata gor lañu lor avant ñu àgg moo tax li ñu tuddee baatu malaise ni jékki na daanu ñu ne lu ko dal mais kan moo ko romb moom daanu korte yi ngay sànni jékki-jékki gis nit am yenn maladie yu kenn xamul lan la mais tibb suuf booy sànni la moo tax man la nit day am fu mu toll gor mën na laa tooñ nga mën koo duma mais léegi àgg nga dimension boo xam ne munoo waat sa borom ne boo tibbee dànk suuf bi booy sànni moom rek nga koy dóor di nga gaañ ko ci yoonum bokkul bu la ko baalul foo jëm yow sooy éviter loolu mooy tax parfois doo sañ a jàkkaaroo ñenn ñi ñaf leen ñu wàcc waaye ñoo la gën a xam yow ñaf leen taw la même boo santee géey yor nga li ñu yor ndax nag xuruuf yi may wax yi yépp fil xutamma faa yarut la fii tadlilin ay polom la faa yarut la li yastaxlifannahum faa bi lan la kon nag falax min sharri ma xalax am na beneen façon bi ñuy jëfandikoo mu mën a indi tamit nit feebaru xel mais boobu jigéen moo ko moom muy jigéen bu ëmb ku baax ñu ne la dafay juddoo booyal ak jinne bi yaxut booy wasin sa neer di yëg sa mérite di yëg moo tax lan wax ñoom tubaab bi nañ gëstu xol mérite lan moo koy yëgal moo tax ñu naan la bu mérite yéegee nga dof am na beneen façon buy tax malade mental di am muy lune de miel yi ñu defee ci hôtel yi ndax a damm deret ba fay des dañuy jël sànni ci poubelle ki koy jël ci kan la moo tax ñu baal ma ci terme bi ñu naan la jigéen bu dugg néegu góor muy jong dina nekk góor jëfinam mais parfois li mu am bànneexu sëy du bëri te xelam sax du ci nekkati moo tax même jigéen buñ violé noonu lay mel dafay ragal sëy xelam li ci nekk du bëreeti jigéen bu jël timit ci biir néegu sëy lune de miel boo xam ne agressif lañ ko defee njeexantal gi loolu lay nekk mooy ki jël ay comprimé rek pour yëg ne maa gagné combat bi mais après njeexantal gi ci yaramu nit yëpp day jouer ay malade mental moo war a des nag ba xasee arrivé ba noppi lan la ci tubaab bi moom ak ñun lan lañ ci moom dafa am yoo xam ne ñun moomuñu ko du suñ domaine ak luñ bëgg-bëgg yonent yàlla seefaa nañ ci fi bàyyi du suñ domaine am loo xam ne ñun suñ domaine la ñoom it luñ bëgg-bëgg yonent yàlla seefaa nañ mun xam ne suñu domaine la ndax ndékki du jël ayub añ te añ du jël ayub reer saa ni ma bàyyi ma doxal. jaajëf kon nag mu ngoog kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy la ñuy waxtaanal tey ci ñi nga xam ni dañu amee feebaru xel mu bari lool nag waaye kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy faram fàcce na ko wax ni am na ci yu nga xam ni rab moo koy def jinne wala shayatin yi am ci yu nga xam ni donte ni dogalu suñu borom la waaye loxo jógu ci mooy ñi nga xam ni dañu amee xëy na xol bu feexul jël seen xalima mbaa seen sunguf jëme ko ci nit ngir mu tàqalikook sagom yooyu yëpp kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ñëw na ci ay leeral waaye ñi nga xam ni rab wala shayatin moo leen di jàpp téye seen xel ndax mën nañu xam ban intérêt la ci rab wala jinne ji am ba tax mu def lu ni mel. c'est-à-dire que am na ñaari façon yu bokkut te wàllu rab di baax
am na boo xam ne bu lay jox xam-xam da lay dofloo parce que puissance am attanuloo ko wala mu xam loola nga xam nga yeewu fàttali xewoon mais boo defee diir dana revenir at nga enregistré étape par étape mooy nga mise en jour sa yaram rek lay ñëw def la pour nga comprendre li bëgg a wax boobu day fekk lim la bëgg a jox mu xam ne moom bu la ko joxee feeñu la jaxaran baxaran jox la ko doo ko attan mu wut plan BM kii la ay gént di la wax doo dégg wala mu won la jëlal nga la nga bugguma mu ñëw exister la dooleem nga jël force pour am jàmm comme man liñ ma defoon man dof la wuñ ma foire lañ ma fekk may jaay jour laylatul xadr 16h20 laa tëdd dina la ñu ma këpp ba ma xool diw sàngam jëlal waay man jëluma de dama koy xëy doxatuma toog naa 22 jours yoo xam ne maanaam du ma wax sama gémmiñ dafa demee côté yaay wax may dégg mais du ma la tontu su ma tegee sama tàng demee ne safara lañ ko teg pour ma am jàmm nga baal ma damay obligé dem ci géej gi su ma toogee gis ñu sol seen yëre yu weex tar naan ma sotti ñu pom ci géej gi may sotti mooy la nga déggoon may wax njaboot naan leen daanaa toog ba mu yàgg rek ma jékki-jékki ñu ma jógal ma jóg ñu ma jëlal lekkal gi def ci soow dafa la orange dafa la pomme may def rek ba pare ñu ma yóbbu sotti lépp ci géej gi waaw bu nga defee collègue yi ma daan fréquenté naan ma yaa ngi yàq rek man leen maa ngi ji rek walaay yàqu ma damay ji ndax ñoom dañ may wax maa ngi koy dégg mais comme yéen du ngeen dégg ndax gisu leen maa leen gis te man liñ ma leen wax su ma ko defut ñu sonal ma kon faaw ma dem defi ko te pourtant boobu bugguma ci dara wallahi dara laa ci bëggu billaahi la si laa ilaaha li ma gënoon bañ ci àdduna mooy faj sama yaay su daan jox ma saafara ma koy tuur du ma ko jëfandikoo parce que bokkul sama procédure man décoration dong mooy sama vie moom laa bëgg loolu laa tëj tàmm boobu la mission bi ñëw donte ne jàng naa alxuraan ba mokkal ko waaye mais dara mais biñ ma xët ba ma kippi xool ma të jógee naa fii di dem Fass Mbao dem ba rond-point Fass Mbao ñu daane ma xam foofu damaa yeb taxi man indiwaat ma ci kër gi fu ne ñu dem ay perfusion sama yaram jam benn duggul sama yaram di niiw rek ma jaaxle ñëw ci yaay foy la ne ko nag man jaaxle naa de munuma lu xew donc damay dégg ñuy répété sama nopp naan ma doom ji amul ndey ak bàyyi jaa ngi nii yaay kenn bëggul jëlal ma ne ko waaw loolu lan la munuma sama waxtu jot na damay dem de ma ne lu xew munuma ah di nga jël de ñu échange man ak moom munuma demal nga jàpp ñëw ma jàpp ñëw mu jàpp ne ma toogal ma toog lay ndeysaan mu génn weenu ndeyjoor bi ne ma nàmpal may xaw a wane yëfu grand nga moogum jëm mu am 28 ans et quelque 29 nga ne ko nàmpal xam nga mu xaw a seexlu may nga mun ma gëdd ma saxal walaay ma nàmp léegi façon doñ ju glace boo xam ne lii man xam naa ne du meew leneen la yaay fay la jàmbaar la non barki Muhammadu Rasulullah jàmbaar la walaay jàmbaar la ba pare toog munuma lan nga yëg loo ko daal mel na genre crème glace yi lañ ma saxal munuma tàllal ma tàllal mu defal ma saalal yi li réer géréem ak yàlla réer yonentu Muhammad di ko seet yaa Jibril salaam di ko seet su bët gisee nan na jàkk su nopp déggee nan na la jàkk su làmmiñ déggee nan na la jàkk sàngam ak sàngam ak sàngam dama ajib lii ma raayal sa kanam ma raay mënu ma nii lañ ma ko joxee woon de kon nag wàccoo naa ak yow transféré na ko 49 jours mu dugg ci bàmmeel walaay ndeysaan billaahi la fi la ilaha wa billaahi la fi la ilaha wa barke Muhammadun Rasulullah
ma ne ko waa lii lan la ma faaw nga xam lu na jàngalu ci kayit te nit du ci mën dara dama moo di faama ma ne ko naam bu ma xare naa 49 ans musuma fay musuma sàq musuma jëri valise li ma liggéey yëpp xëpp naa la ko te mooy tey lii nga taxante ko waaye mënuma bàyyil xel nag lu ñëpp waroon bokk la lu ñëpp waroon bokk la ma jël ko jox la ko yow dong moo tax bi ma déggee keroog nga ne yaay Fatima mënutu na ñàkk am ku mel ni kenn bëggul ah ma ne la waaye ma nit ñàkkuma jom waaw parce que li ma doon jox c'est obligatoire maa ko moom loolu noonu lay demee moo tax am na ñoo xam ne bu ñu lay jox da nga bëgguma dugg foofu ndax soo fa duggee fa la émission bi yem dama ko sopp yaay billaahi dama ko sopp yaay jàmbaar la moo tax parfois nag mu manqué ma lool dafa am ay jours yoo xam ne dama yëg ni dama wét ndax sama wétal la waaye soriwu ma waaw soriwu ma ku baax la walaay doxewul woon ci sant jàmbaar la de waaw yàlla na yàlla yësal yéen mën a ci bàmmeelam walaay jàmbaar tigg la moo tax am na ñoo xam ne bu la rab bëggee jox nga gàntal mën la fàdd ci yu demee noonu mais nag après kooku day wérat mais ñooñu orientation donc la ñuy laaj daje ku leen supérieur ci lu ñu yor wax ak rab bi bu baax nga teg lañ ci fis bari na man ñu ma ko defal su bindikat yu ndaw yi dañ naan damay gént rek bu bëri ñi ma ci décoté kenn xamul nu mu toll ah oui parce que du dara àdduna soxor jaratu ko fi loolu la bokkut ak ki nga xam ne jinne bi yahut yéeféer mooy yëg ne li nga yor buggul nga doxal ko mu xëpp na ko maanaam li ma bëgg a wax mooy mu gis ne fii ngay teg sa tànk amal na ko njariñ mu ne du fi amee détruire la yooyu nag yu ëpp bu lay xiirtal ci tux la lay xiirtal nga jëy ay soleil ay kayitu yomb wala ay bant ñu naan xool dafa réew fekk mi ngi commencé transférer sa xel mais réewuloo de moment yooyu noonu ñi war a focus ci yow duñ ko def dañ naan moo ko tey ba nga xëy jour commencé di fanaan àll xëy jour commencé di fanaan ci restaurant yi ak baar yi ñu naan dañ koo yàq fekk yàquñu ko de li ko topp moom loolu mooy procédure am pour xeetal ko ci mu def ba mu xëy na sànni sagaram nag mais yooyu dafa am part boo xam ne famille yi am nañ ci part de responsabilité yooyu tamit beneen affaire la rab tamit am na beneen façon bi muy def mooy nga xiirtal rab ci kii toog ci entreprise bee ne jëlee ko fa mu ne la danga may fay ah nga ne ko loo may fayee mun na tural ma ñaata gàtt ci géej gi nga tural ko yaa xam bu ñuul yaa xam bu xonq parce que ñoom duñ soxla lu weex noonu pour nga dëpp xelu gor baare entreprise wërsëg bi yëpp dara du demati nit ki commencé na ci ay difficulté doo am ay moyens yu mu war a jàkkaarloo ak face défi boobu ba xëy dugg ci kàmb gi te yooyu yëpp tey la gën a bëri ci penc mi waaye yàlla la ngi sarax gor ñoo xam ne duñ dong lu biro kenn te lu agsi ci ñoom lu dul dàmb dem ñu laqarte ko ñoom ci kàttanu yàlla waaw gagnant gagnant te nekk ay vainqueur pire nag te ñoom tënkuwuñ ci sant teg ci ndax li ma dëxañ ci téere yi yëpp li mbokk bi nekkul ne jànguloo ko tey mool di teg foo da nga laa jaaxle da xew tànni ma bàyyi ma doxal mu ngoog jërëjën jëf yéen ñi nga xam ni da ngeen a amee kóolute ci télévision bi wala yéen internautes yi nga xam ni du ngeen tardé benn yoon jotaayu Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy ñoo ngi leen di jaajëfal ma fàttali leen ni Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy liggéeyam seet moo ci jiitu mu am bés yu mu ko wutal mardi mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi doomi borom bàmmeel bi nag benn bés rek lay faj muy dimanche waaye jàppal ni foo mën a ne ci réew mi ba biti réew Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy mën na la defal consultation saytu say mbir ñaanal la postel la say garab mu fekk si la foo mën a ne ci àdduna bi
wala nga yónni ndaw loo wóolu dana mën a jëflanteek moom. ngir am ci yeneeni information wooteel ci numéro yooyu ngay seen ndaw ya ngay jot daanu la taxawu ci kàttanu sunu boroom. sëriñ bi daanaka waxtu wi dem na lu sori te dafa mel ni sax xuusagunu bu baax a baax ci point bi waaye ñàkkul ni yeneen occasion des na ci gën a yaatal incha allah. fi mu ne am na ñu nga xam ne nag ñi ngi ni kot di déglu di xaar rek wan yoon lañu mën a jaare ba mën a jëflante kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy ndax lii nuy waxtaane tey am nañ ci mbokk ba jege ñaale bu nga xam ni looloo gàllankoor yi mbiram. ki bëgg a jëflanteek yow ci wàll wi naka lay def ak traitement bi dëgg-dëgg naka lay demee. waaw ki yàlla natt mu yor feebaru xel xam nga wax naa la sànq ne dafa am ñun lu ñu moom am lu tubaab yi moom kon nangul naa la loolu. waaw xeetu feebaru xel du lépp la sëriñ bi faj di faj il faut loolu leer ci bopp nit ki dafa am loo xam ne ñoom ñoo ko moom am loo xam nit ñoo ko moom ñun li ci laxasu dañuy laqarti balaa ñoom ñu des ñoom li ci laxasu ñoom mënuñ ko laqarti ñoom li ñu mën mooy pikiir la ay doom ngay nelaw ñu la reposé wul mais am na domaine boo xam ne du suñu domaine donc moo tax laataa ngay wax ne solution yi il faut nit ci comprendre noonu ba pare d'abord ba tey am na beneen bu ñu tëb ci biir mooy ki koy judduwaalee dañ la koy wax ne la mënul wér mais feebar kenn du ko judduwaale ci man liñ ma jàngal te ni jàngaluma ko jigéen di nekk lor moo toogul ba dëgg lu mu warul dëgg bari na xale yu am problème juddu wax juddu am problème mu dox juddu am problème mu toog juddu am ay difficulté mais problème bi du ci xale bi mi ngi dépendre ci ki kay nàmpal lan la for ba di ko transférer moom waaye léegi kooku su fekkee da nga bëgg di faju te xale baa ngi nàmp kañ lay wér et puis yow sa siibu nekk nga faj xale bi bàyyi ko pourtant ñaata yoon nga dégg fi ma ne la yëre bu tilimee da ngay fóot mbubb fóot tubéy entreprise saa bu amee difficulté il faut yow borom entreprise bi ak soxna bi ngay fanaanoo ci même lal ngeen vérifier source yi ba pare xool fan la parce que saa boo boolee ñaari moyenne moom doo am courant saa boo boolee ñaari plus tamit doo am courant faaw nga composer plus ak moyenne waa léegi kii judduwaale malade mental lan mooy tax mu am ko mooy sëy bi ne sëy bi baax na sëy bi baax na ndax kii seet ci côté wàllu kurus mën na la baax na kuy li si xaarake mën na la baax na kii seet ci wàllu calcul mën na la baax na bari nay façon parfois yow doo dem ci marché bi di fekk ñuy jaay jën ñu ne jën bi da nga koy jaay mais yow xam ne jën bi baax na jën bu baax la mais parfois am na ko xam ne bu ko lekkee mu xasan yaramam wala du am waaw mais noonu la mel ci biir rawaxaan yi ak rab yi sëy bi mën naa baax mais ñoom rab yi am na yu d'accord seen biir wala yu fiirante waaw mi ngi mel ni acier boo teg ak weñ rek bu xëccoo di am seen biir léegi bu góor transféré ndox jigéen war ko récupérer diggante bi lan mooy xew li tax góor su paree di nelaw mais am na ñoo xam ne boo leen transféré ndox moom jigéen essence da koy génne wat ndax lu fanaan ci biiram kan moo koy génne ki d'accordul moo koy génne soit que mu génne ko wala mu formaté ko am ñoo xam ne ci biir deuxième round c'est le Iblis ñëwee sponsorisé seen deuxième round bi mooy li xew ci biir néeg ak façon yi ñaaw yi ñuy jëfandikoo mooy tool bii dana la yaa ko moom nga ne maa ko moom de ku mel ni maar may ne la ak Seex Yërim mii sama biir kër gi lay wax nag Moustapha Ndiaye lay wax de ne la yaa moom tool bi waaye nee na nu la neex duggee ko fa waaw amoo ci droit mais rab bi ànd yow moom bëggul loolu am na ci sang yoo xam ne saa bu leen jigéen tiimee wala yaasu bilaay bu nekk jëyee ci ñoom rab bi bëgg ko xam nga waxtaan naa ci benn kilifa bu ñëw fii di ma wax ne ma sama entreprise dafa am ay difficulté
te lii ak lii moo ko def tuumaal ñu bari ci liggéey ma woo Gilaajo munu ma waxul dëgg ne ma soxna bi koy tiim moo ko def xaw ma dégg nga mam de butéel bi nga war a sotti taaj ndox boo ko juutalee luy xew jeex na mais fu dara du lekk xel fay doxantu butéelu ndox bi nga yor ubbi ko rek nga juutal ko nga xool li ciy xew ah léegi ki nga war a tiim bu la tiimee li xew damaa laaj rek de mooy perse te nga baal ma genre moo tax duñ yàgg gàllaaj parce que détruire leen ci musique dafa yomb te képp kuñ koy def jàpp la musique dafa yomb ci yow parce que baaxul même bu dee jabar bi loolu moo koy satisfaire mais gënul ci yow te ñi koy jëfandikoo yëpp majeure partie gi yëpp duñ dugg ci umuti ak ñàkk ak bekkoor ak wéradi parce que baaxul dama ne butéel bi war a def ndox taaj ko boo ko juutalee luy xew foofu la laaj yow li nga war a génne jox ko moom bu la tiimee luy xew damaa laaj rek or que yow yaa war a verser moom moo contraire moom moo la verser léegi moom bu la verser luy xew ndax liquide bu tàng bi muy génne baaxul ci yow li mu njëkk indi mooy désactiver sa impuissance sa rab gàntal say sidit nelaw nga naan problème bu impuissance fekk du impuissance problème bi nga am mooy protocole yi amatuñ sañ-sañ mën a doxal parce que désactiver nañ seen pouvoir ñoom mais kenn moo ko désactiver rab bi la waaw loolu bu fa ëmb taxawee grossesse juddu ñi war a supérieur yëpp gàntal dem seen yoon mais kooku su juddoo luy xew ñu ne da ko judd waale wala rab bi mere la même bu foofu amul mu topp la nga jóg yenn heure yi mu fàdd la indi la métti yoo xam ne côté la lay di ko jàpp naq nga ne ñu def écho ne noonu dara nekku ci mais am na ñuy ëmb ba wasin du njëg métti lu tax laa wax wadrib lahum masalan asaabal xarya iz jaahal mursaluuna sabbih isma rabbikal a'la caaxaan baaxul waay yii nag ku mu daal ba noppi dafa am lu ci solution yi am mooy médecin li mu moom mais ñun suñu part du faj moo war a jiitu foofu coach lay soxla maanaam médecine bii ñuy def ñun dafa am fajkat am coach waaw lu tax jour bi nekk international te bu duggee ci biir terrain am kuy guidé kuy guidé lan la ci moom pourtant moo lay xamal ne bul wër terrain bi yëpp sinon sa énergie day gaaw a jeex milieu bii nga am sañ-sañ fii ak fii moytu ko lii ak li taxawel nii lan lay jariñ mais am na koo xam ne ci biir garab soxlawul moom ñu jox ko garab orientation la soxla ñaata nit ñoo lay wax ne la waxal ñu sëriñ bi ne ko faj bi ñun dox du sax gàncax gi ñuy jox mais yi muy dut baaraam te sañu ko wax ci penc ko ñu amal njariñ moo tax perse baaxul bàyyi leen ko day tëj réew day daaneel entreprise day gor yàq xelu nit te amul suivi bu leen médecin yi ne leen baax na tamit def leen ko mais gënu ci yéen solution yi nag mooy numéro téléphone yaay noonu la 77 la 502 15 63 76 378 17 77 500 030 48 40 musul soppeeku benn adresse la am muy tabla Tivaouane en face cimetière yi immeuble jaune rouge koy tox leer na kuy dem romb ma kuy dugg génn ma man taxuwuma de nekkuma fu ne ma location daw taxu de benn adresse rek la am fogguma tamit bureau benn borom patron ku ma soxla yaa ma wis soo fa jaaree li ma yàlla sarax li ma ci moom dinaa la ko wax li keneen moom dinaa la ko wax li may def laa wax de maîtriser naa ko de xaw ma lan laa maîtriser wut waaye du teggi jàngoro ak diir bu gaaw nag waaye ci leeru yonent bi yàlla ma ko sarax ndax doju galaasu yaay fàttewu bi ma tàkkamte ko xam naa la mu saf de
moo tax ku yaay ji déranger ndax kuy liggéey nit di ko xeex ba mu dugg ci bàmmeel nga continuer di xeex ak moom waaw boo jëkk héritage bi foo jëm ak moom kon ndax buñu may laaj lu tax moom du génn kenn du ko gis man xam naa kañ laak fan laak naka la du fu ne lay fréquenté ti du ku ne lay ànd génn ti xam naa yooyu sànni ma bàyyi ma doxal. macha allah. mu ngoog kon nag yéen téléspectateur téléspectatrice wala internautes yu ñuy seetaan kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy ngeen di jàkkaarlool tey nu doon waxtaan ak moom ci ñi nga xam ni dañoo amee feebaru xel feebar yi bari nag te wuute bu ci nekk lan moo koy faral di sabab la ca rab di def jinne wala shayatin yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy expliqué nañu ko yi nga xam ni itam loxo daf koy def kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy tuddal nañu ko Serigne bi xanaa rek ma ñëw ci deuxième partie bi muy actualité ñu yëkkati jotaay bi ba ca jiitu di le premier ministre Ousmane Sonko gis nañu ni jamono ji mi ngi amal ab tukkib nemmiku dellu itam ci doxin wala doxalinu réew mi gannaaw ba mu jógee Gambie gis nañu ko ca réewum Mauritanie dafa mel ni ko tàmbalee seqi jéego ngir jublu ci projet bi nag. waaw Seydina Ousmane day mi ngi ci li ko yàlla dénk di ko doxal mi ngi ci li ko yàlla sarax di ko doxal xam nag wax dëgg yàlla réew mi dañu am ci moom yaakaar gis na sifur na bi muy dem Mauritanie la fois passée mu jógee Gambie yëpp wax dëgg yàlla tamit ñi ngi am yaakaar tamit jot na sax ci yow nag waaye xam loolu moom wóoruma ñu ne wax nañ ne sax ne dund gi da leen ko wàññi bu baax a baax ma jàpp ne loolu tamit ci sant yàlla la bokk te loolu la ñëpp di xaar nag dund gi wàññeeku moom ak courant waaw ñi koy sàkku ci ñoom bu baax a baax beneen ba sa topp mooy Seydina Ousmane demum Gambie baax na lool demum Mauritanie baax na lool waaye banlieue bii liñ fiy rey ci nit bari na trop sax semaine bii ñu génn rek sama benn xaritu artisan mi ngi may signalé ne ma côté wàllu sam-sam foofu benn waay magam la jël jam paaka mu sedd guy te xeetu arme blanche yi ñu rey dafa gaaw quoi léegi defuñ ko muy dara te loolu yëpp bokk na ci li ko waral nag mooy yenn baar yi nga xam ne dañ leen ubbi ci biir quartier yi te amuñu ay kayit mais ñan ñoo leen teg tànk ak di leen dooleel loolu lañ war a laaj ma ne baar yi nga xam ne dañ leen ubbi ci biir commune yi te amuñu jumtuwaay yi mat baar amuñu sécurité bu doy te kay xasam mandi tàqale ko naag sagom kan moo leen dooleel te ñu ngi ci biir commune bii ñu dégg kër yi ñu def clandestin fii ci dëkk bi ci ginnaaw te nag kenn du ko wax ana seen ku leen autorisé ak ku leen dooleel nañ ko leeral nit ñi teg ci mbedd yi ñu occupé te nag kenn du ko wax danañ ci duut baaraam kon nag ñi ngi sàkku Seydina Ousmane di sàkku ci président Diomaye ñoo woote njub ak njubal waaye ma dollu ci nag tabax jikko si la bokk ndax jikko bu jagee lépp jag bu yàq ko lépp yàqu tabax jikko mi ngi commencé ci ñi ñu dénk ñu war a yor kaaraange réew mi ak ñi leen yilif ñëpp jiitu ñu ci ba noppi ñu soog lañ cee fekk ndax imam nag kenn du ko jiite ci biir julli de mooy doxal nga war ko topp ci ginnaawam kon nag banlieue bii encore une bonne fois nan dawal yërmande seen biir am na ci mbedd yoo xam ne laa la wax tey jii bu ne démb rek su ma juum recevoir naa benn délégation barki démb astaghfirullah benn kilifa ñoom de sàkku ne ma benn jarbaatam dafa tolloon soxna jarbaatam da doon matu ne waaye bi ñu wuti kalandoo rek pour war koo génne yóbbu ko diggante bi ñu koy génnee rek kalandoo diggante bi kenn xaju ci mbedd bi pour dugg ci kalandoo xaju fa waaye léegi foofu bu fa urgence amee naka la ko nit ñi génnee boole ko ñun ay bassin rek moo ñu wër fépp lañ tëj ay bassin benn mbedd dong lañ am muy route nationale bi mbedd yi tegu ci route nationale bi ñu tëj ko def koy place te kenn du ci wax danañ ci duut baaraam
wax naa leen yéen ñi ngeen di menacé di leen xoxotal wallahi bokkuma ci ñooñu maa leen raw ci lépp xam naa ne gëm ngeen ko sax nag li ma la xam ngeen ko seen coalition yi ngeen def ci dara la yëpp dañ ne dara umpuma ci waaye taalum pétale la rek dama leen waxoon yàqub xaalis rek waaye bippe ngeen ko bëri crédit nag baax na moo tax ñuy sàkku tamit ci réew mi njub ak njubal banlieue bi nañ ci wax ray gi jaaduwul te lépp sàngara si tasaaroo ci réew mi si la bokk baar yi amul benn autorisation ndax lan da ngay xool koo neexal rek mu autorisé la di ñu wax mu bàyyi mu sedd ba kañ boo ci bëggee dut baaraam ñu ne lu tax nga di ko wax parce que yow sa faj nga war a doxal danañ ci xasan baaraam ba muy dégg te du ngeen ci mën dara da ngeen libéré mbedd yi tëj baar yi ñi ci am sañ-sañ ça va amuñ problème mais am na milieu yoo xam ne milieu wu baar xale yu ndaw ay alcool 200 francs 1000 francs di taxaw seen sa ko gaañ ay góor du mujj fen ci lan sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf ñaareelu actualité bi mooy Farba Ngom bi nga xam ni ministre de la justice daf ko bëgg a convoqué ngir saytuy mbiram ndax neenu daal bari na ay milliards yu nga xam ni turam daf ca ne te dafa mel ni nam ko amee dafa xaw a xajam tuuti muy sàkku nag ci assemblée nationale ñu muri mbalaanum kiiraayam ngir ñu mën ko convoqué ban jàngat nga ci def. réewu Sénégal daal ku fi falu jege sa sëriñ même boo këppee kees tamit te laa war a teg ci yoon kees lu yëpp moom la bu dee da ngaa këpp laa wax de waaye na ñun li ñu seetlu mooy koo fekkee taalibeem ñu ñaanal ko njëkk ñu bàyyi mu sedd te comme yéen da ngeen a woote njub ak njubal ñu ngi xippi di leen xool de ndax loolu bokk na li tax ñu doon xeex président Sall mu jógee fi di nga lu ñëpp bokk ñëpp ci bokk yem amul diw taalibe sàngam laag diw taalibe sàngam moo tax kenn du ko laal boo ko nee sëriñ bi ñaanal ko njëkk yooyu dafa war a dakk alalu mbooloo lu ñëpp moom la lu ci waay jël da nga ko ca war a delloowaat ñëpp ci bokk yem waaw réew nag bu dee nag dafa nekk lu ñëpp bokk ku amoo sante teg tànk te kenn du ci wax a baax na du sotti de waaw bu dee sant dong nit ñi xam ne leneen te lu loolu moo tax kees moom képp ko këpp da nga ko war a delloo bu dee nag moom da cee laal ah yoon def liggéeyam waaye du moom dong de ma ne du moom dong waxoon naa la fi ne la ndakaaru gii béy bu ñuul desatu fi wala fi laa ko waxee woon nag bu ñuul desatu fi dem leen yéen a Seydina Ousmane la di nga seen nag yi seen béy yi ngeen rendi nii taalum pétaal dong la sooy wax na du neex ñoom xam ne li ma leen wax sax sànni ma bàyyi ma doxal. macha allah mu ngoog kon nag sëriñ bi ñu yamale fii waxtaan bi rek nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaay Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha fu mu am rek yàlla raw yàlla mucc yàlla woomal wa maa salik ala bi wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh